barran sëñ Moulay Bousso nee na barran sadduxan ku baax ku dëggal kalifa bil huda nga dem ci Minanu Baaxil Xadim gis li nga xam ne moom la sëñ Basiiru wax ci diggante Maam Moor Jaara ak Cheikh Ibra Fall sëñ Basiiru ngi wax naan moom ci boppam moo bind mu ne du ma fàtte lii ma leen di bëgg a wax gëléem yi ak sëf yi Cheikh Ibra Fall daan wàcce kër Maam Moor Jaara ñu ne ko lu taxoon mu ne loolu Sëriñ Tuubaa ko digaloon ay hadiya yu am solo la ko daan jox mu ngi ci Minanu Baaxil Xadim daal di wax ne maam Ceerno Birahim it ay xéewal yu yaatu yu am solo la ko Cheikh Ibra Fall daan yónnee ngir Sëriñ Tuubaa moo ko digaloon ci toppatoo njaboot ga ca moom kon bu ñu demee nag ba ñooñu nekk fii ci jotaay bi ñu xam ne kon sëñ Afiya sëñ Tuubaa mas na ko woo bu mu ñëw mu ne ko Afiya yàpp bu ci gën a dagan mu ne ko ginaar de moom Mbàkke am na solo ndax bariwul jal te baax na te it dagan na sëñ Tuubaa ne ko sëñ Afiya ginaar ku ko xool ci li muy jëfandikoo di nga ko bëgg mu ne ko déedéet nag moo gën a neex ci yëf yi gën cee baax gën cee bon lu muy jëfandikoo yàlla moom moo doy waar ah xoolal loolu xam nga ginaar kuy xool li muy jëfandikoo doo ko lekk de gisoon naa waaju ñàkk bopp am njaay naan du lekk ginaar ndax ne li muy jëfandikoo mu ne ko yaa ñàkk fay de mu ne ko ndax ginaar ku ko xool ci li muy jëfandikoo di nga ko bëgg mu ne ko déedéet mu ne ko te moo gën ci ndawal yi mu ne ko déedéet mu ne ko Ibra Faal nga bul xool kennam sëñ Tuubaa ne ko bul xool kennam wala xool lennam ba xeme moo ko defe ne bokkul ci lislaam ci li gën ci lislaam la bokk Cheikh Ibra li gën ci lislaam moo ko yor moo tax nag moo wax ne buñ toppee jotaay bi nii rek jotaay bii rek mën na waxtaan ndax sëñ Mbàkke Fall mi maami sëñ Maam Moor mi lañ tudde ki ñu ko tudd te Cheikh Ibra ko jur bàyyam sëñ Mbàkke Fall lañ ko tudde turandoom di Maam Moor Jaar kon nag bu ñu toogee ci jotaay bi mu demee nii soxna Maam Awa xanaa lu nit gàtt nopp xam nga diggante sëñ Fall ak Cheikh Ibra dama ci wax rek xisa boo xam ne bii sëñ Cheikh Mbay Yaram moo ko nettali te yàlla baax na bi mu koy nettali sëñ Mbàkke Fall ma nga fa ci Zingooña sëñ Mbàkke Fall mi ngi toog sëñ Cheikh Mbay Yaram waaw te sëñ bi nee na moo ko santoon waxtaan wa ca sama kanam la sëñ Cheikh Mbay Yaram ne damaa ñëw siyaare sëñ Fallu wax yu jëkk yëpp sax jarul wax nee na ñu toog tuuti mu ne ma demal maasaleel ma ci suuf si laa bëgg a jullee tey Baay Fall sëñ Cheikh Mbay Yaram nee na ma maasaleel sëñ Fallu lalu dara daal di dem neewuma kay julli nee na ma dem toog nee na ba ñu jullee ba ma dégg ne ñu ngay waxtaan ma xam ne julli nañ ba noppi ma dugg si mu ne ma ko ak Baye Fall ma ne ko waaw mu ne ma diggante sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra de lu naqaree xam la moo tax gaa yi teey leen sëñ Fallu ku mu ne lu naqaree xam ne léegi kenn xamul lu mu doon seen diggante lu naqaree xam la neexut a wax daal di wax loo xam ne ndeysaan boo ko waxoon jàngkat boo xam ne bii ndeysaan amul ndimmal da koy daal di weddi daal di ne Sëriñ Tuubaa mës na julli xoolal Sëriñ Tuubaa ci saayir ni mu toll Cheikh Ibra doxi ko ginnaaw war ci kawam bootu ci ginnaawam sëñ bi sëgg di julli yëgul sax ne nit yéeg na ci kawam ah koo koy sëriñ waaye sëriñ ba doon julli kañe dugg ci biir yëre yi nga xam ne fa la bàyyi waa dëkk ba yëpp dañ ko dab waa dëkk ba yëpp fa la leen bàyyi de ku mu romb ne la màngoo sëñ Fallou nee na Cheikh Ibra war ci kawam sëñ bi yëgul sax moo tax seen diggante na ci nit ñi teey lii may wax nii de sëñ Mbàkke mooy seere si ne Cheikh Ibra war ci kawam ba mu yàgg mu ne cëpp jaar ca buntu sarale ba ne ab sëriñ nii lay mel dalay àttan fii àttan la fa nu jëm ne ba sëriñ Touba noppee waxaatu ca dara kenn mottaleew ko waxtaan ku ko ñeme loolu waaye wuy leen ma ku ko ñeme Cheikh Ibra Fall ak sëñ Touba neexu ñoo lijjanti de dégg nga sëñ Falloo ko nettali sëñ Falloo ne diggante sëñ Touba ak Cheikh Ibra neexuta
léegi nag Cheikh Ibra fi mu jëlee li mu yor ginnaaw wàllu yàlla nga xam ne loolu daf noo ëpp fan la ko jële keroog ba sëñ Touba jëkki gis maam Seynabou Ndiaye soxna Fall jëgg moo ma ko nettali moo ne ba sëñ Touba jëkki gis maam Seynabou Ndiaye dana maa ngi soog a xam Ibra Fall meloom bi fu mu ko jële te kat maam Seynabou Ndiaye kat jigéen ñi déggloo sëñ Moussa Ka parabole bi mu def ne jaarama ndey Seynabou Ndiaye la soxna jaara yor di jaay yaa ko mosal waa njari Ndiaye sax nañ rot na yaa texe loolu wax la maam Seynabou Ndiaye mag ñi nee nañu keroog ba Cheikh Ibra ganee jamono dane andi naa mbër ci làmb ji xaw ma fu muy bàkkoon loolu la wax de ba Cheikh Ibra ganee jamono dane andi naa mbër ci làmb ji xaw ma nag fu muy bàkkoo ah bàkk yi da ak seen aussi bàkk waa ngi ni sëñ bi maam Seynabou Ndiaye bu masaan gis Serigne Touba daf koo bëggoon ba moo tax léeg-léeg ngeen dégg koy nettali naan mas naa sëñ Touba Cheikh Ibra mas na yel waa ni seen dëkk maam Seynabou Ndiaye naan ko yàlla na la musibam yàlla topp ak wax yu ñàkk fayda yooyu te maam Seynabou Ndiaye kat léeg-léeg ma laaj am murit fu ñu ko denc nga xam ne loolu ni muy yomb xam-xamu ko Touba lañ ko denc loolu moom leer na ñëpp Touba lañ ko denc sëñ Touba bu masaan gis sëriñ bi day jooy rek soxna Fall jëgg ma ko wax ne rango ñi day jiitle rek ba sëñ bi sax da ci xaw a am mettit ndax sëñ Touba bëggul woon koy jooy waaw mel na mag nee na ma sëñ Touba ñi ko xamoon ñëpp soo bëggee mu lijjanti la mag ñi dañ la naan bu rombee rek yuuxul rek jooyal day taxaw ne loolu lu mu doon jooy rek lay bañ a dégg bëggul gis kenn ko am na xar bokkul ak ñun ñi nga xam ne koy jooy ñu naan baax na dafa gisagul dara sax sopp rek la doon dof lu rek ah xool ma yërmande googu ni ko sëriñ bi amee nee na rangoñ yi di tuuru bu ko defee sëriñ bi da koy dëfal waaye sëñ bi da ko mës a laaj benn laaj soxna Fall jëgg ma ko wax de ne ko soxna si bis pénc tur amu fa de kenn du woowe kenn ci turam ci jëf yi rek la ñuy woowe nit ñi loolu da ko dégg xam ne waxi sëñ Tuubaa la yow mal xiyam ko defe ne dañ naan baay njóobu ak baay galaay ak yooyu amu fa de dañ naan ana ñi daan jigaat ci yoonu yàlla ana ñi daan saraxe ana ñi daan woor ana ñi daan julli ba mu yàgg ñu ne ana fenkat yi ana moykat yi yàlla yi sàcc si ana ngeen sàcc si dajaloo taxaw fee di xoolante waaye saa yow ndekete kéemaan nga kat yow ndekete ci ñun ñi nga bokk waaw ku nekk nag ñi yenn la nga sàcc nag nga taxaw nag la nga sàccoon yëpp de waaye ñi sàccoon ay gëléem na ak ay kër sëñ bi ne ko yow mal xiyaam amul tur kenn ku ne la nga doon jëf wa wajadoo maa amiloo xoodira kenn ku nekk sëñ Tuubaa lu wax alxuraan la ne ko yow nag laay laaj bu boobaa buñ la woowee nooy xam ne yow la ñuy wax sëñ Tuubaa ko wax ndey Cheikh Ibra de soxna si di jooy rek mu ne ko bu bis pénc di nga dégg benn baat bu ne ana ndeyu ki xettali jaam ñi bu boobaa wuyul yow la ñuy woo Cheikh Bamba mam leen mam Seynabou Ndiaye suñuy dundee jërëjëf dañu bëgg rek buñ fi jógee nit ñi xam ne kii du morom du maas du màppandoo du ku ñuy fowe du ku ñuy caaxaane ku ñuy wormal la ku ñuy barkeelu ci moom la ku ñuy jàpp ci moom ba àgg ci yàlla la ndax ku ci gaaw la marali nit ak boromam ku ci gaaw la te loolu sëñ Basiiru wax na ko bu ko defee nag ba mu waxee loolu soxna si da daan soxna sëñ bi da ko daan woo di ko laaj soow am soow bu ko daan jut moom maam Seynabou Ndiaye day jiital ay sëtam yi fa ne ci kër ga yi Cheikh Ibrahima meññ bu leen jiitalee da leen daan yóbbu bu sëñ bi barkeeloo ci soow mi ba noppi joxaat ko xam nga nu mu koy def soxna Faala ma ko nettali ba tey de nee na day jël këll bi topp sëtam yi di ko sotti seen bopp yi bu leen ci sottee ba seen bopp yi weex fur mu daal di naan li ci des yàlla ndi ko naan ko moom maam Seynabou Ndiaye
ne bu ko defee bu jógee nag génn sëñ bi di laaj sëtam yi ndax daf sëñ Tuubaa dafa bëggoon lu bokk Cheikh Ibra bu ko gisee day bég ba kenn du la ko mën a wax te man Serigne Saliou wan na ma loolu fekk naa jotaayam boo xam ne ci laa xamee ni sëñ Tuubaa mel ci waa kër Cheikh Ibra te maa fekkee jotaay ba dégg nga bu ko defee mu koy def seen bopp yi sëriñ bi di laaj sët yi ne leen xam ngeen lu seen maam jublu ci lii bu ko defee ñu ne cell rek mu ne dafa bëgg seen bopp yi mel ni yéen ñëpp dafa bëgg ngeen yàgg fi loolu képp lu ci jublu xam naa ne weexaay boobu moo andi Baye Fall lu mu tuut bopp ba day weex fur bu ko defee Baye Fall nag buy ñuulal day sonn lool day gis Baye Fall buy ñuulal te xamu ne fële lay jóge tudd ko ko Serigne Touba tuddoon rek la nde bi jaaw Baye Fall moom amul fenn ci àdduna waaw wëral yoon wi bi jaaw Baye Fall dëgg amul fenn te ndekete foofu la jóge soow mi sëñ maam Seydou Ndiaye daan sotti ci boppi sëtam sëñ bi ne ko dafa bëgg rek seen bopp yi mel nii bu ko defee Cheikh Ibra ci boppam sëñ Bay Jaxate li mu wax ci moom dafa leer dafa ne xamal yow ne Serigne Ibra Fall man sax ci moom laa jëkk ko wax Serigne Ibra Fall sëñ Bay Jaxate du nit xamal yow ne Serigne Ibra Fall ak alxuraan ñoo yem ci jaam ñi gisal ma wan la ko ko xam Cheikh Ibra de sëñ Bay Jaxate nee na alxuraan ak Cheikh Ibra Fall ñoo yem ci jaam ñi li alxuraan di dox képp ak li muy def ci jaam ñi la Cheikh Ibra di def ci nit ñi xamal yow ne Serigne Ibra Fall ak alxuraan ñoo yem ci jaam ñi gisal ma wan la ko na ngeen déglu loolu baax daan ne ba yoneen ba nekkee ca bokkam ya woon moroom lañ ko def boobu sujjóot bii xewul bu toogee ca kaw ñu toog ci kaw bu waxee ñuy werantee ko weddee ko xul ba yàlla wàcc ci ñoom saaru xujuraat la ñuy soog a xam ne la ñuy def warul lawoon loola moo dégg wolof lawoon loola mooy tey jii ci Cheikh Bamba mi ba Cheikh Ibra Fall ñëwagul mbiram yaatuwul loolu na ko ñëpp nangu waxul ne maa fa jëkk ak yooyu waxu ko sëñ Bay Jaxate ne ba Cheikh Ibra Fall ñëwagul mbiram yaatuwut la wax ba mel nii bu ko defee nag Cheikh Ibra digganteem ak Serigne Touba liñ ci mën a wax rek lañ ciy leeral da xam ne mas naa dox fi moom tey jii